أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokk yi ñuy bàyyi xel ci seen chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ki seen juróom-benneelu jotaay ci jotaay yi ñu jagleel waxtaane nodd mbokk yi tey ban tomb lañ bëgg a waxtaane waay ad-dhikru inda al adhan muy xëy na am na ay zikkar yoo xam ne moom la ñu santaane ci noddu xam naa léeg-léeg yenn yi di nekk ci biir nodd gi di ànd ak nodd gi yenn yi itam bu nodd gi daanoo lañ koy def maanaam suñ noddee ba noppi ci lañ bëgg a ñëw nag incha allah kon mbokk yi képp koo xam ne yàlla baaxe na la nga dégg kàddu noddkat bi maanaam nga dégg baatu noddkat bi muy noddu am na ay zikkar yoo xam ne sopp nañ ko ci yow lool soo ko defee daa ci am tuyaaba daa ci am yiw mbokk yi bokk na ci zikkar yooyu saa yu ñu noddati ci jàkka wala jumaa ak fuñ mën a noddati bu dul jàkka ak jumaa sax faneen fuñ mën a noddati rek nga dégg ko yow mi ko dégg bëgg nañu ngay awu noddkat bi maanaam lu noddkat bi wax rek nga wax ko lu noddkat bi wax nga wax ko kon de xanaa lii wuute na ak lañu tàmmoon di dégg ba ñuy gën a nekk tuut tànk ñu naan ku am baay du toppandoo noddu wala ku am baay su toppandoo noddu baayam day génn àdduna loola moom xam naa waxi aada la rek ju dëppoowut ak diine waaye li diine bëgg mooy noddkat bi bu nee allahu akbar yow mi ko dégg waxal allahu akbar bu nee ashhadu an laa ilaha illa allah waxal ashhadu an laa ilaha illa allah bu nee ashhadu anna muhammadan rasulullah waxal ashhadu anna muhammadan rasulullah ba mu des nag fi muy waxe hayya ala solah ak fi muy waxe hayya ala al falaax kon ñaari hayya ala solah yi bu mu ci wax rek foofu danga naan laa xawla wala quwwata illa billah ba léegi itam ñaari hayya ala al falaax yi bu mu ci waxal laa xawla wala quwwata illa billah kon lu dul hayya ala solah ak hayya ala al falaax bu ko noddukat bi waxee danga ciy ànd ak moom bu nee allahu akbar waxal allahu akbar bu nee ashhadu an laa ilaha illallah waxal ashhadu an laa ilaha illallah bu nee ashhadu anna muhammadan rasulullah waxal ashhadu anna muhammadan rasulullah mu ne hayya ala solah nga ne laa hawla wala quwwata illa billah mu waxaat hayya ala solah nga ne laa hawla wala quwwata illa billah mu ne hayya ala al falaax nga ne laa hawla wala quwwata illa billah mu ne te hayya ala al falaax nga ne laa hawla wala quwwata illa billah mu continuer nag ne waat allahu akbar nga ne allahu akbar xam naa maa ngi doon juum de bu ma waxee allahu akbar rek damaa juum kenn du wax akbar ba ci man mii sax su ma ko waxee rek ngeen corrigé ma xam ne damaa juum bu ne allahu akbar nga ne allahu akbar mu ne te allahu akbar nga ne allahu akbar mu ne laa ilaha illa allah nga ne laa ilaha illa allah kon loola lañ bëgg képp ku dégg ak nodd rek moo xam ci jumaa la wala jàkka la wala xew-xew la am koy nodd ba nga dégg kàddu noddkat bi lii moom mooy zikkar yi nga xam ne ci biir nodd gi nga koy def mbokk yi zikkar gi nag nee nañu même ki nga xam ne dafa yore toj mu mag wala toj mu ndaw ñooñu mën nañ koo def maanaam ki nga xam ne def na luy waral jàpp te jàppagul waaw ki njàppam toj te jàppaatagul kooku mën na koy def mën nay zikar wala ki nga xam ne def na luy waral sangu farata te sangoogul farata
kon ki yore toj mu ndaw mën na koy def ki yore toj mu mag mën na koy def nee nañ ba ci sax jigéen gi nga xam ne dafa toll ci ngànt dafa toll ci gis règle gis mbaax nga xam ne jamono jooju fekk na mu indisposé jigéen gi toll ci jamono yoo xam ne dafa indisposé dafa gis mbaax même kooku terewuñ ko mu toppandoo zikkaru nodd mu toppandoo noddkat bi waaw mu toppandoo noddkat bi ci baat yi muy wax yépp xëy na ba mu des xayya ala solaa yeeg xayya ala falaax yi fi muy waxee laa xawla wala quwwata illa billah waaw ndax lan dañ ne li anna kulla haulaai min ahli dhikr ndax ki yore toj mu ndaw ak ki yore toj mu mag ak ki yore ngànt maanaam jigéen bi indisposé ñii ñëpp terewuñ leen zikkar xëy na tere nañ leen ay wër kaaba ak laal kaamil ak jàng alquran ak julleeg yooyu voilà waaye nag wax dëgg yàlla tere bi gi moom zikkar bokku ci tere gi zikkar bokku ci kon ki nga xam ne nag dafa nekk di julli kiy julli du toppandoo noddukat kooku na àggal ak julleem kon ñii la ñu tere ñi ñu tere ñu toppandoo noddukat bi mooy kiy julli ak ki nekk ci toilette maanaam bërëbu suturlu ba wala ki nga xam ne day sëy maanaam dafa nekk di jotee ak jigéen di sëy ak jigéen li ñuy wax rapport sexuel ñooñu moom duñu ko def waaye ki mu fekk nag muy jàng alquran boo doon jàng alquran ba dégg nodd gi arrêteel njàngum alquran mi nga toppandoo noddukat bi boo doon joxe leçon arrêteel leçon bi maanaam nga doon jàngale taxawal nga toppandoo noddukat bi wala yeneen yooyu nga xam ne bokkut ak julleeg joteeg soxna seeg nekk ca bërëbu suturlu ga waaw kon mbokk yi ma ñëw ci nag zikkar bi nga xam ne ginnaaw nodd gi lañ koy amal maanaam bu ñu noddee ba noppi kon zikkar gi ma doon wax sànq mooy gi nga xam ne zikkar bi nga xam ne dafay ànd ak nodd gi day accompagner nodd gi mais bii nag après nodd bi lay doon bu ñu noddee ba pare voilà mbokk yi bokk na ci liñ ci sopp mooy bu nit ki déggee ak nodd ba noddkat bi nodd ba noppi ba daaneel nodd gi jeex na mu def lii ñu jaabir wax jaabir dane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax may dégg moo ne man qaala xiina yasmacu nidaa allahumma rabba hadihi dacwati taamma wassalaati alqaa'ima aati muhammadan alwasilata walfadila wa bacathu maqaaman maxmuudan alladi wacadtah lu ci yonente ba wax dane sallallahu alayhi wa sallam xallat lahu shafaacati yowma alqiyaama rawaahu albuxaari kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tegtal nañu ay baat yoo xam ne nee na képp ku yàlla baaxee nga dégg noddkat bi nodd ngay ànd ak moom ca la muy wax ba mu des xayya ala solaax yi ak xayya ala falaax yi ndax foofu laa xawla wala quwwata illa billah ngay wax ngay ànd ak moom ba nodd ga daanu nga teg ca baat yi insha allahu rabbi yowmal qiyaam bokk nga ci ñi may ràmm yowmal qiyaam di nga dugg ci kotaawu ñi nga xam ne ñooy ànd ak man dem aljanna baat yi am na solo de baat yi mooy lan mbokk yi mooy allahumma rabba hadihi da'wati taamma wassalaatil qaa'ima aati muhammadanil wasilata wal fadila wab'athhu maqaman mahmudanil ladhi wa'adtah xaaral ma waxaat ko allahumma rabba hadhihi da'watit tammah wassalatil qaimah aati muhammadanil wasilata
والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. waaw loolu daal la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wax loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne képp ku dégg noddkat bi mu noddu ba daaneel noddu na ba noppi nodd gi pare na léegi après nodd gi nga teg ci baat yi incha allah yow yelloo nga samam ramm yowmal qiyaam maanaam di nga bokk ci ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ramm nag mooy dugal aljanna xadis boobu kon Buxaari yi moo ka solo ñu jële ko ci Jaabir radiyallahu taala anhu. mbokk yi kon wax nañ allahumma rabba hadihi daawati taama waaye du loolu rek lañu sopp waaye ginnaaw noddu diggante fi ñuy noddee ba fi ñuy liqaame ndax xam nga julli yu mel ne tisbaar ak tàkkusaan wala gee ba ci jullik suba duñ leen noddal rek ca saasa ñu liqaamal leen waaye diggante nodd geeg liqaam bi dina am waxtu wu fi dox dina am temps bu fi dox kon diggante nodd gu ne ak liqaam foofu itam waxtu nangu ñaan la loo fi ñaan rek kon loo mën a profiter diggante fi nga noddee ba keroog ñuy liqaam diggante boobu loo ci mën a profiter rek ci ñaan say soxla gudd fan ak wér ak wérleeg jàmm ak jàmmook sutura ak xéewal ak tënku ci njub ak yàlla boole la ci waa aljanna ak yu baax yi nga bëgg yépp nga ñaan ko ci yi ngay ragal yépp nga ñaan yàlla dàqal la ko loola ku ko def ci diggante nodd ak liqaam di nga am 1000 chance pour yàlla nangul la sag ñaan ndax waxtu boobu waxtu promotion la ci wàllug ñaan waxtu la wu yàlla di yomba nangoo ak ñaan tabarakallahu ndax dañu jële ci Anas radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne laa yuraddu duaau bayna al adani wal iqaama laa yuraddu duaau bayna al adani wal iqaama nee na ñaan guñ amale ci diggante nodd ak liqaam ñaan googu yàlla du ko gàntal ci mbaaxam loola Abu Daawud ak Nasaa'i ak Tirmidi ñoo ko solo waaye ku mel na Tirmidi sax moom daa am lum ca yokk ci version ci riwaayaam lam ca yokk mooy bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne ngeen baal ma bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne ñaan ci diggante nodd ak liqaam yàlla du ko gàntal nee na dañ ko poser question ne ko maada naqulu ya rasulallah qaal salullaha al afwa wal aafiya fi dunya wal axira mu ne na ngeen ñaan yàlla njéggal ak jàmm ci àdduna ak alaaxira kon na ngeen ñaan yàlla njéggalul àdduna ak njéggalul alaaxira ñaan ko jàmmi àdduna ak jàmmi alaaxira waaw allahumma inna nasaluka al afwa wal aafiya fi diini wa dunya wal axira boobu itam baax na ci recommandation yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabarakallahu mbokk yi kon njàngaleem lislaam lu jara bàyyi xel la njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu jara farloo la lu jara def yitte la am na itam beneen ñaan bum ñu jàngal moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo xam ne nee na ci noddug timis rek lañ koy appliquer ci lañ koy ñaane ñaan goo xam ne doo ko def ci noddug suba doo ko def ci noddug tisbaar doo ko def ci noddug tàkkusaan doo ko def ci noddug gee waaye noddug timis rek ci lañ koy defee ummu salama ci lañ ko jëlee mu ne allamani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inda adhaani almaghrib allahumma inna hadha iqbaalu laylik wa idbaaru nahaarik wa aswaatu duaatika faghfir lii waaw nee na ku dégg noddu timis moom bëgg nañ
nga wax ñaan gi ginnaaw boo ñaanee itam ay allahumma rabba hadihi daawati tamma ñaan itam al afwa wal aafiya fi diini wa dunya wal axira nga teg ci ñaan gi ma wax ko wax bu teey allahumma inna hadha iqbaalu laylika wa idbaaru nahaarika wa aswaatu duaatika faghfir lii muy ngi mel na li muy tekki mooy yow yàlla tabaarakallahu guddi gaa ngi dëgmal bëccëg baa ngi dëddu kon nag sa jaam ñaa ngi yëkkati seeni kàddu di la ñaan kon maa ngi ñaan nga jéggal ma tabaarakallahu xam naa ñu taxawa ndeeti foofu di ñaanal ñépp jàmm di ko sàkku ci ñépp wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh